xam ka Fatou Ndiaye yaa ngi dégg léegi nag li ma bëgg mooy bébé Binta yow ak Fatou Ndiaye dama bëgg ngeen bàyyi seen wax ci ngeen juboo bébé Binta boo moom taxee déplacé wu ñëw fekk la fële dina metti ci yow loolu parce que amatuma temps yaa ngi dégg wàññi leen kii wàññi ma direct boobu day riiral fii yaa ngi dégg ban direct la bébé Binta soo ma taxee déplacé wu ma fekk la fee dina metti ci yow na dinaa la nokk méttee métti ndax yow yàgg nga ma yàgg goo xam ne nekk ci internet bi nee naa la del publicité nee naa la del coqi bébé Binta nee naa la del dem fu la saf waaye ay xulloo permettre wu ma la ko te boobu ba tey sa lammin bi noonu la safee boobu ba tey maa ngi la dégg nga si ba pare sikki yow bébé Binta téye kii ah bébé Binta man nag sa yaay dama laa may te fi mu ne damaa jël sama matukaay bis ma la fekkee soo ma daxee taal sama oto jaar ci géej gi ma la fekkee seen kër dina metti torop ci yow yaa ngi dégg yow bébé Binta nga lëmbe réew mi ah ba pare nga naan je m'énerve nga naan dama énerve bëgg a xotti pare bébé Binta nee na tubaab la su meree nee na mun a muy frappé buntu yi ba pare di ko nettal naan ma frappé buntu yi ma naan damay xotti yére yi damay maye yére yi damay tàllaay yow bébé Binta yaay kan yabaate nga réew nga beew nga man xaw ma lu tax nga yab ma man moom dèjà yab nga ma ba pare ndax yab ma mënta weesu nga ne ci internet bi naan jokomaajo ak jokoleen xam nga ni yow man damaa amul sa jot man ma amoon sa jot ba tey yow réglé nga benn place ndax yow yaakaar naa ni booy jaay bëri histoire ba egg ci man boobaa nag war ngaa mën a toog ndaxte nee naa la doom bu màggee dëbbi dina yab te li nga nàmp noonu ngay tàqamti kon yow damaa bëgg nga réglé benn place te bu ma waxaat yow it ku ma yab nga yow joxoo ma cër respecté woo ma ah yow fii ngeen génn fii yéen ñaar ngeen xulloo sénégalais yi wax nee nañ yow bébé Binta maytul Fatou Ndiaye maytul bébé Binta maytul Fatou Ndiaye nga génn ne maa tay sama xarit la yéen ñaar war ngeen a jote ndax yéen ñi taxaw di leen doon xaar dafa bari ah man nag li ma bëgg mooy yéen ñaar ngeen juboo seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel te yow sama doom nga Fatou Ndiaye yow yaa tax ma xam ko man fan laa xamantee Fatou Ndiaye sax man fan laa xamantee Fatou Ndiaye la France laa ko xam man Fatou Ndiaye sax xamatuma fu ma ko xam Fatou Ndiaye France lañu xamantee maa ngi moom France bu defee naa France lañu mës a gisantee de France lañu xamantee maa ngi moom France bu defee naa France lañu mës a gisantee de